voilà sama ko fay du anamu ndeysaan en tout cas di santaan ñëpp di gërëm ñëpp Prince Lac de Guiers numéro 2 Prince Lac de Guiers numéro 2 nee nañ Prince seul ana ñu bëgg Prince ñu bëgg Prince ay drapeaux yu vert laa bëgg ñu bëgg Lac de Guiers numéro 2 ay drapeaux yu jaune noonu laa bëgg di ko gisee Prince ay cœur yu vert laa bëgg waaw mooy pique yu vert yi ñu bëgg Prince cœur yu vert ana ngeen vert rouge bi ñu bëgg Prince ana ñu verte laa soxla waa Prince yi verte waa Lac de Guiers yi jaune verte ak jaune laa bëgg a gis verte ak jaune laa ilaaha illallaah verte ak jaune laa bëgg a gis verte ak jaune Lac de Guiers mooy jaune Prince mooy verte laa ilaaha illallaah Prince Lac de Guiers numéro 2 mais ani Prince Prince war na géew gi daa taxawaat Prince ban na jox avertissement Ali anam na ñëw dina bëri si dina bëri si par la force merci maintenant ci si agrim bi c'est très gentil de même lamba ngi noonu ay Bamba feeling Dakar la ilaha illallah aja Prince Lac de Guiers numéro 2 Lac de Guiers de pare na fulla ju bari ji taxaw di xaar Prince Lac de Guiers numéro 2 ndeysaan lamb calcul la tey lamb ju dara neex la stratégie la ndax lamb bi doole la wala lan waaye lu ci mënti am rek fi léegi ay simili yi néew arbitre dina woote waaw diggante Lac de Guiers 2 ak Prince ñaari mbër yi defe naa ne ñu ngi ci géew gi Lac de Guiers pare na yàgg na Lac de Guiers pare na Lac de Guiers daa taxaw jàkkaarloo arbitre bi da ko xoolal nekk sama yaram ba niinu ma ndeysaan loolu lay xool waaw loolu lay xool aale ana man fu ma ne foo de la ilaha illallah Lac de Guiers de Prince ñaari mbër yi ak ci digg géew gi aale merci Arfa ci site agrim bi ñu ngi xool Prince moom itamit ndax diwu na waaw ñun ñaa ñëpp ñu xool instant bi ku ci nekk baa niiloo mais arbitre baa ngi wax ak ñoom ak lu mën a xew ku ci nekk ñu ngi waxtaan ak yow dañu ànd ak dal maa ngi gis vert yi maa ngi gis bleu yi maa ngi gis vert yi aali maa ngi gis jaune yi aali ñi bëgg Prince drapeau yu vert ñi bëgg ñi nga xam ne mooy Lac de Guiers drapeau yu jaune aali waaw Pikine ak Guédiawaye la Pikine ak Guédiawaye ruxum daje bi faaw am mës ta yomb Pikine Guédiawaye ruxum daje bi laa ilaaha illallaah Pikine Guédiawaye wax naa la Lac de Guiers 2 bu amee ndam tey gisuma luy teg combat am ak Franc Ndiago taxaw laa ilaaha illallaah waaye Prince moom itamit bu amee ndam Prince fa la jëm waaw mën naa bëri Gris Bordeaux mën nañ ko Gris la Jóob 2 non yaa bay amañ Prince nag déedéet non si Ablaye si xam naa lu ma la wax ah si nañu dem arbitre la mu soufflé Prince Modou Lo sax mën na koo may chance waaw c'est possible Prince tey bu daanee Lac de Guiers 2 dafa daj dëpp gi jeex na waruñ ko jox xale bu ndaw mag la war a bëri ko daanee Balla Gaye numéro 2 c'est possible Balla Gaye dafa lekk nag avance su Ndakaaru jël Diop Sangomar hey Adama arbitre sifflé combat bi hey Adama Korea Prince ñaari xale yi pare nañ de Ablaye Prince ndax xam nga ne arbitre mi nga wax ak ñoom mu ngi waxtaan ak ñoom jeex na li làmb bëgg jeex na adugu si jeex na dimanche 14 juin 2026 fii nga xam ne defe naa dama ci doonu Ndakaaru Njaay ak fu ay mën a nekk les régions les sous-régions jàppal ne Prince ak Lac de Guiers numéro 2 ñi ngi jàkkaarloo Ablaye arbitre bi laaj na ndax pare nañ ku ci nekk laaj na ay consultant laaj na Lac de Guiers 2 ndax pare nga mu ne ko waaw Ablaye ndax xam nga ne arbitre sifflé na dimanche fukki fan ak ñeent tey jii ci foofee ci arène nationale arbitre sifflé na Prince Ndiago ak Lac de Guiers 2 ñoom ñaar ñoo ngi leewtoo Prince jiital tànku càmmoñam ndeyjooram Lac de Guiers 2 jiital tànku càmmoñam ma nga taxaw di ko xool ñuy dégloonte round d'observation jël la amagul coogo amagul door amagul Lac de Guiers dem na balancement de bras waaw Prince wàcc tolloog Lac de Guiers 2 ñoom ñaar xaw nañoo sorante waaye di ngeen jegante hey Prince Lac de Guiers 2 Prince Lac de Guiers 2 jóge ca diggu géew ba loxo yi laalanteegul waaye ndax gis Ablaye Prince di mu sutee Lac de Guiers ndax xale bi taay bi baax na macha allah Prince Lac de Guiers 2 ña nga dooru di lewaatoo Lac de Guiers 2 taxaw na Prince yi tamit taxaw na ndeysaan ñi ngi noonu hey Prince hey Lac de Guiers 2 ma koy tàllal loxo bi arbitre bàyyi leen ñu bëri nga dem toog
round d'observation ñaari xale yi ñu ngi xoolante ci biiri bët kurpañ dalagul congo amagul Prince ma nga taxaw di déglu Lac de Guiers yi tamit reculé wul centimètre ndam ko waxee woon la ko defee mi ngi taxaw ne jonn Prince tànk bu mu yëkkati Lac de Guiers teg ba ca des ña nga dooru arbitre atterere woowaat na leen ci digg bi Prince ak Lac de Guiers 2 arbitre ba lay wax ak ñoom arbitre sifflé waat na Prince Lac de Guiers 2 ña nga dooru ña ngay leewatoo Lac de Guiers 2 Prince tànk bu mu teggi mu teg ba ca des ndeysaan li ma gis nii xel dal na de Ablaye li ma gis nii baax na ba léegi stratégie bi nii Prince na la ñëwee ci combat bi en tout cas moom mi nga Prince mi xale bi ngi taxaw di déglu Lac de Guiers 2 fii wax na du ñàkk ni consigne la bés bu ko yàqamtee day nekk ci problème Ali wax naa la ko léegi bés bu yàqamtee combat bi mën na nekk ci problème Ali loolu maa la ko wax waru koo yàqamti Prince mi ngi gëdd Lac de Guiers 2 waru koo yàqamti pour dox ci kawam Lac de Guiers 2 wàccee na ñaari loxoom ndax du juwaat loo Prince waru koo ñoom ñaar ña nga taxaw di déglu Lac de Guiers 2 wàccee na loxo yi Lac de Guiers 2 wàccee na loxo yi déet arbitre sifflé waaw arbitre atte waat na leen waaw hey Lac de Guiers 2 li muy bëre nii lan la avertissement Lac de Guiers 2 arbitre teel na di avertissement Prince ku ci nekk am nga benn avertissement ña ngay leewatoo waat Prince bëgg a dox ci kaw Lac de Guiers 2 Prince cokkaas na ko Prince bëgg a dox ci kaw Lac de Guiers 2 ba nga noonu ërtal na ko Prince dox na ci kaw Lac de Guiers sànni na ñoom ñaar Prince mi ngi dox ci kaw Lac de Guiers 2 mi ngi wàccee garde bi rek ndax du laa bëgg a joxaat loo Prince Prince laawu na ko gauche Prince fi mu nekk baax na de Ali Prince laawu na ko gauche Ali Prince fi mu nekk baax na de Prince ak Lac de Guiers 2 ndeysaan Prince song boobu baaxul Lac de Guiers 2 génnee na ko jël na ko jàppante na Lac de Guiers 2 Prince Lac de Guiers jàpp na Prince jàpp na jàppante nañu ñaari mbëri jàppante nañu Lac de Guiers 2 Prince jàppante nañu Prince sëgg na ñaari loxoom ci gemb sëgg ndengeñ Prince moo féete suuf day siggeeg moom wala en tout cas Prince Lac de Guiers 2 en tout cas Prince félicitations Prince Lac de Guiers 2 en tout cas siggi na zongale na ko caxabal Lac de Guiers 2 génn nañu saako yi dellusiwaat nañu Prince ak Lac de Guiers 2 ñoom ñaar jàppante nañu épreuve de force wala technique mooy feeñ foofu Prince day zongale Lac de Guiers 2 daan na Prince wuy sama ndeyoo Lac de Guiers 2 daan na Prince Lac de Guiers daan na Lac de Guiers 2 daan na Prince Prince door na ko Prince door na Lac de Guiers 2 Prince door na Lac de Guiers 2 Lac de Guiers 2 daan na Prince waxoon naa la ko Ali Prince bul forcé lii nga def nii mën nañ la ci aj door na Lac de Guiers 2 gannaaw ba ka Lac de Guiers daane Ali wax naa la ko xale yi mënuñoo freiner Lac de Guiers kii arrêté la Lac de Guiers 2 jéemul dara mook Franc munoo wax ba du taxaw mais dafa jéemul dara Lac de Guiers 2 daan na mais Prince Lac de Guiers a jéemul dara Ali Lac de Guiers moo jéemul dara Lac de Guiers 2 dëgg Ali dafa jéemul dara am na ndam lu rëy ci kaw Prince billahi ba noppi Prince daal di koy dóor du yoon dafa jéemul dara Lac de Guiers 2 daan na Prince ndeysaan oh Prince am na lu ko metti tey jéemul dara Lac de Guiers 2 daan na ko ay liiru jaan a ngi noonu maam jaan Lac de Guiers 2
daan na Prince. oh ndeysaan daan na ko jël bu rëy. Prince am na lu ko metti. Lac de Guiers 2 daan na Prince. làmb ngi nii làmb nii la. daan na ko daan na ko. daan na ko jël bu rëy. Prince dóor bi dóor Lac de Guiers mën nañ ko cee sanctionné. Lac de Guiers ma nga tëdd ba léegi. sapeur pompier yi wër ko.